ngir jàppale seen chaîne bi di seen xibaar info bu leen fàtte abonné wu ak like seen vidéo yi leen jagleel seen xibaar info l'information en temps réel. gannaaw ba ñu ko laajee lan la xalaat ci artiste yi nga xamante ne njiitu réew mi daf leen recevoir woon fële ca palais ngir xeex doomu jàngoro bi di coronavirus, Queen Biz xamle na ne moom kenn demul mu des ci xeex bi ndax dépensé na xaalis bu bari ci clipam ngir jëlee fi doomu jàngoro bi de. xamle na it ne bu ko kenn tudd ca ña fa demoon ndax kenn boolewu ko ci te yëgaluñ ko te it sasul kenn ngir mu dem représenté ko fa. xamle na ni gannaaw ba artiste yooyu jugee pale sax ay coow yu bari juddu nañu ci ndax nit ñi ngi naan njiitu réew mi daf leen jox 1 milliard wala 600 millions ngir ñu séddoo ko seen biir. mi ngi jeexal ay kàddoom di laajte lan mooy xaalis ndax bu dee loolu dong moom soxlawul 10 millions wala 20 millions wu njiitu réew mi ndax am na xaalis ba noppi. bu ñu ko yëgaloon nag su demee fële ca palais dana fa wax lépp loo xamante ne mën na jëmale musique bi kanam waaye comme waxuñu ko comme mu ngi toog place am di liggéeyam. Seynabou Diop pour Sen Xibaar Info.